abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. mu nga man boo gisee ma dëgër bopp ci sëñ Touba mooy man sëñ Touba rek ma dimbale dama la wax ne la néew dooleeg samay waajur moo gàttal sama njàng sama waajuru jigéen yàlla na ko yàlla dolli ay leer bi muy génn àdduna ci coono rek la génne àdduna booba maa ngi ko duma ko fàtte rond-point Ndindi bii fu ma fi tollee rek sama àdduna tukki booba sama waajur wéré dina awma fenn fu ma jëm am na sax ñu ma bokkal ñoo xam ne woo naa leen bis na leen ma ne sama waajur wi daa wéradi bëgg naa ko ma ci dimbale ñu ne ma yow kat comme amoo nooy faje sa waajur nga xam ne sama waajuru jigéen bi muy génn àdduna ci ñàkk moyen nu mën ko taxawu ci la génne àdduna loolu am na booba moyen jafe na màggal da daan ñëw dañuy dem sax Daaru Xudoos pour wut foofu yàpp pour andi ci kër gi bu dee tabaski sax mën naa am wala tabaski sama taaw bi muy juddu sëñ Moustapha Guèye mii bi ñu fekkee ci néeg bi na ma xale bi juddu na boo leen amee ñaar fukk ak juróom jënd ci xaaju kii diw amuñu ko nga xam ne dem nañ ba 2 heures ma door a am 12500 ñu jaar ca ginnaaw xotti mbubb bu ñëw jox soxna si mu sol ko sama taaw. waaw sama waajur bi mu jigéen bi mu génnee àdduna biñ ko saraxalee ba noppi dañoo fayee lépp ay bor mu des 45000 yooyu maanaam ni donga di màjjaale noonu laa ko doon yalwaane amul mënuma am bànneexu événement ndax bu ma sañoon yàlla mooy dogal ci ab jaam daal sama waajur u góor day jooy ba dafa silmaxa dafa may wax ne li nga am te sa waajur fekkewu ko moo metti bu ko fekkee woon ndax mësul dund noflaay mësul dëkk ci néeg buñ tabax mësul dëkk ci courant mën naa ne mësul naan sax glace ndax gisu ko amul fu mu koy jële waaw ak coono ak daw rek nekk jëfkat boo xam ne nag sama waajuru góor gërëm na ko wax ma ko dima ko wax guddi dima ko wax bëccëg wax ma gërëm gum ko gërëm keroog bi ma génnee àdduna maa ko defaat ci oto bi ba ñëw fekk ko fi mu nekk ma ne ko bàyyi mu wuyu ma ne ko sama yaay di génn àdduna bis boobee laa fàttali gis ko mu di ko jooy ba bisu tey bii dafa silmax saa yu ma ko nuyoo rek lu ma ne ko na nga doolee ñaan mu ne waaw góorgóorlu rek ndax sa yaay dafa baax ba ci sama famille yëpp ku ma wax loolu am moo tax man mënumaa bew mënumaa réew sama waa kër xam nañ ko du ma denc sax ceeb sax amul jënd denc bu nit jaaroon fii ci mbedd mi tey di yalwaan wala nit am problème dañ may nëbbu waaw jamono bu nekk léegi nii ci bëccëg laa jóge hôpital sax nga xam ne bu ma wéetee nii rek bés bii di ñëw nii nit ñi ñëw rek damay sama tension day wàcc toujours ndax maa ngi xalam waajur bi li mu yéene woon bëggoon ko te mënoon a fekkee tey sëñ Touba dimbale ma mën a jël en charge may jël en charge ay junni ay nit di leen entrer boo demoon ci hôpital yi bu la neexee nga laaj leen day am ñoo xam ne du ma leen xam sax dañuy jaaxle ma jël en charge ci ñoom lu dul jeex bu ma goree waruma seetaan ko sonn ndax man ci ñàkk ak coono la ma sëñ Touba jëlee sëñ Cheikh boo gisee du bànneexoo maanaam man mënuma maslaa ci sëñ Touba mënuma ci rus kenn mënuma cee ñot di wax ma ci lenn ba ma déggoo damay wax naa ne Jibril sax bu doon wax pour lu juuyoo ma dégg sëñ Touba du ma ko déglu waxuma la ak nit man sëñ Touba dafa jëflanteeg man jëflante boo xam ne nii dara du ci kii waaw jëlee ma foo xam ne yóbbu ma foo xam ne tey mënuma ko woon te loolu moo tax ma ne la mënumaa bew mënumaa fuuy mënumaa réew mënumaa yëg sama bopp waaw la sëñ Touba doon wax boroomam wal tubashir bi yel yataama dawaama anjim bi abahum ku laxiini man dafa dal ci man yàlla yow na nga bégal ci man jirim yi fàtteloo ma ci ñoom seeni ndey ak seeni baay loolu dafa maa dal ci sëñ Touba dafa ma fàtteloo ñàkk waajur fàtteloo ma ñàkk fàtteloo ma tumuranke fàtteloo ma lu nekk nga xam ne lu bari neexu la mën a expliquer waaw sëñ Touba amul moroom ji ñuy wax gëmee nañ ko ci yu bari
ay dama bëgg nu gëmee ko ci gëmeewaat ko ci man xam ne fii la ma sëñ Tuubaa fekk man fu suufe fii fu ronu fii fu ruqe fii la ma sëñ Tuubaa fekk génnee ma fa waaw fii la ma sëñ Tuubaa jële waaw lëndëm gi kon juxañ bi ma doon juxañ naan suñu waa jàngee la bëgg xam ne man jën malaas boobee ma faru ja mooy sëñ Tuubaa aw ma nag lu ma mën a def mën naa woote sant ko muy lu ma gëm nag woote wu ma ko ngir bëgg lu ma ci am bu doon alal laay bëgg du ma ko ci def ndax li ma ciy def mënu ma ko am bu doon lu ma ciy am li ma ciy def mënu ma ko ci am waaye bëgg naa daal ab bis boo xam ne lu gàtt gàtt dara yëngu sax ñu ne lu ko yëngal ñu ne Gana Messere lay sant sëñ Tuubaa waaw bëgg naa ko daal waaw loolu moom bëgg naa ko moom waaw yëg ne daal maa ngi sant sëñ Tuubaa santu xol nag ak cër ak làmmiñ ak lu ma am te man ko def ko ci moo tax may tàllal ñëpp loxo ñu jàppale ma ci ngir sëñ Tuubaa ci jàng alxuraan jàng xasida taxawule ma bisub sëriñ Tuubaa bii nga xam ne sant sëñ Tuubaa rek laa ci jublu ndax boo santee sëñ Tuubaa tey sa waajur wa nekk barzaq bu bis ba yëngoo ñu ne lee ku koy def ñu ne Gana Messere rek waajuram mënta ñàkk yëg loolu mënta ñàkk yëg loolu kon moom ma nga ca biir say maam sax da nga leen di rammuwaale yoo xam ne démb la ñu woon nekk ci leneen da nga leen di rammuwaale ci biir bisub sëñ Tuubaa boobu moo tax ma woote ko ngir sant sëñ Tuubaa rek nag sant gu ma gëm goo xam ne moom jëmmi sëñ Tuubaa xam na ne man maa ngi koy sant waaw sëñ Tuubaa xam na ne moom xamal na boppam ne man Gana Messere maa ngi sant sëñ Tuubaa wallaahi al-asiim maa ngi koy sant moo tax ma wax ne benn jant bu fenk ma nar a boole sëñ Tuubaa ak dara man balaa sonn naa dem faatu wallaahi al-asiim barke Xaadimu Rasuul waaw lu ma mën nag danaa ko def ci jomm ak ruus ak waa kër sëñ Tuubaa ak waa kër sëñ Tuubaa yi boo gisee bu may défendre du ma nangu tudd sëñ bi du ma nangu tudd waa kër sëñ bi mooy ki ma doon laa xam man maanaam man tey am na ñooñ jaral naa leen dee am na ñoo xam tey boo ne woon Gana jaral leen ñàkk seen bakkan waaye Gana mooy kat ku sëñ bi jëlee ci pax ragg la ba nga set faxas la teg la nee rek nga jaral ay nit dee kon ña sëñ bi tànn bokkoo leen yow boo amee jom yow min jëlee ci pax mi yow waroo nangu ko laal ñii boo amee jom loolu rek la man xooluma nu kenn mel man ni ma meloon man ci laa xool man bokkuma ci sama yoon nekku ci laaluma ci sëñ bi jëlee ma ci indi mi kon man bu ma amee jom te am ngor te di ko xool moom ndax man bu ma ŋàññee kennam moom bu ne ma Gana yow faa la jëlee baa la fay jëlee tagguma kenn kon man lan laay wax moo tax du bu ma doon défendre ku ma mën di défendre ci adduna it loola laa ci jiital moo tax yàlla di ma ca may ndam. kii de man maa dem ci béréb bu sëñ Tuubaa bu ñuy ñaane ñuy dugg di ñaan ma ne man damaa rusatee ñaan sëñ Tuubaa dama ko rus ndax li ma xamut te yaakaaruma woon ne danaa ko am sëñ Tuubaa dama ko defal kon bu ma taxawee di ko ñaan du ma su ko lu may ñaan sëñ Tuubaa laa xamatul te mosuma koo gént mosuma feeñu te amul lu may bëgg te dimbaliwu ma ci kon bu ma taxawaatee di ko ki lay jox te doo ko laaj di la jox loo xamul ba di ko laaj boo taxawee di ko wax dara rek góore woo looloo tax man du ma ko wax dara damaa ñëw rek ñi ma ànd ma leen ñaan leen man awma lu ma koy wax ndax xawma lu ma bëgg lu ma amul yàlla xam na ko loo xam ne bu ma tëddee guddi dama naan nangam lii bu ma ko amoon man xawma moo tax may tàllal ñëpp loxo ñu jàppale ma ci ngir sëñ Tuubaa ci jàng alxuraan jàng xasida taxawule ma bisub sëriñ Tuubaa bii nga xam ne sant sëñ Tuubaa rek laa ci jublu